ay xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen nuyu fas yéene defal tënkub xibaar tey jeudi di 18 mai 2023 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. waa coalition Yewwi Askan Wi démb gannaaw ab conférence de presse bu ñu doon amal ñoom nag xamle nañ ne marche bi nga xam ne daal ñu ngi koy waajal dinañu ko amal boobule marche sax ñu jàppoon ko le 19 mai wante nag ñu ne pousse nañ ko ba le 26 mai ñu ne nag li waral daal ñu bëgg a amal bile marche donte nag ay nit yu bëri àddu nañ ngir ñu bañ koo amal ñu ne li tax mooy njiitu réew Macky Sall daal gisuñ ne teg na benn jéego ngir jàmm am ci li nga xam ne moom mooy langu politique gi. Ousmane Sonko gannaaw bi nga xamee ne nag teewul woon fële ca procès am ak Adji Sarr kenn gisu ko woon sax ay avocat sax ne jotuñoo jokkoo ak moom boobu ba léegi nag ay fan kon ñu bëri xamuñu woon fu mu ne moom nag démb génn na fële ca Ziguinchor saafonte ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay militangam ak ñi ko sopp kon saafonteeg ñoom génn nag kon dox ci mbeddu Ziguinchor ya wan leen ne daal kon moom mu ngi fa. wante ñu bëri jàpp na it day won ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gu mi nga xam ne mu ngi leen di jiiñ naan daal dañu koy kompaloo ñu ne it da leen di won ne bés bu ngeen naree ñëw jël si ma kon nit ñaa ngi nii ñu ne daal boobule génn bu ñu sukkandikoo kon ci ay analyse loolu la fa bëggoon a wone moom Ousmane Sonko wante itam di won ay militangam ne gis na taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci moom. Assemblée nationale dañoo nekk ci ab dëj gannaaw bi nga xamee ne nag député bi bokk PDS di wuyoo Léemu Touré Ndiaye moom moo génn àdduna moom nag ñu taboon ko sax ci bannière intercoalition Yewwi Wallu kon ca la doonoon député moom la ñu tàggee ne kon moom moo génn àdduna muy xibaar bu tiis ñu koy jaale waa PDS waa Assemblée nationale wante itam intercoalition bu Yewwi Wallu ak it coalition bu Wallu Sénégal nga xam ne fa la bokk. xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleeg Guinée foofu nag xam ngeen ne ay manifestation dafa amoon démb opposition bi tam di woote manifestation ba suba tey bi ba sax ñu ngi naan am na ñu sa jot a ñàkk seen bakkan ñi nga xam ne nag ñoom ñooy soldat sa jiite réew ma nee nañu nag dinañ génne l'armée bi ngir daal ñu jaarale ci yoon nit ñooñu nga xam ne kon ñooy manifester foofale ca Guinée te manifestation yi nag gën a fës foofale ca capitale ba di Conakry opposition ba nag comme ni ñu leen ko waxee daal dañoo woote ñaari fanu manifestation démb ak bésub tey jii. ca réewum Soudan lu toll ci 25 millions de personnes ñu ne daal ñoom ñoo soxla ak ndimbal loolu nag waa ONU ñoom ñoo ko xamle ci jamono joo xam ne nag ay xeexoo dafa am ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy l'armée ba wante itam ay paramilitaire ñaari généraux daal kon ñoom ñoo fa séq ay xeex yu tar ba sax ñu ne lu jege junni ci ay nit jot nañ ñàkk seen bakkan ci yooyu lay xeex lu toll ci 720 000 jot nañu daw làqu wala boo ko ñu déplacé wu amit lu toll ci 220 000 ci ay nit yoo xam ne kon daw nañu làqu ci yooyu lay xeex nga xam ne kon mu ngi am foofule ci Soudan boobaak léegi mot na weer. 76e festival bu Cannes foofu nag lañ fa nemmeeku daal mooy ab cinéaste boo xam ne kon africain la nekkit doomu Mali muy Souleymane Cissé moom nag moo fa ràññeeku lool moom sax la ñu jox atum ren bi li nga xam ne moom mooy Carrosse d'or moom moo ko gagné ba léegi it la nga xam ne nemmeeku nañ ko daal ci 76e bu festival bu Cannes moom daal moom mooy ay film africain yoo xam ne bëri nañ fa loolu ñu ne sax niñ fa bëree kon mësuñu fa bëree ci atum ren bi ñu ne loolu nag li ko waral dafa am nouvelle génération yoo xam ne kon ay réalisatrice lañ te nag bàyyeekoo ci continent bu Afrique. xibaaru sport lañ koy jeexalee bésub tey bii nag journaliste italien nga xam ne spécialiste kon bu mercato di Fabrizio Romano moom nag moo xamle ne Sadio Mané daal li ñuy ruumandaat naan dafa bugg a jóge fële ca Bayern mu ne loolu amul moom nag nee na kii di Sadio Mané daal dafa bugg a des foofale ca club bu Bayern mu ne nag Mané dafa nekk daal koo xam ne Bayern dañoo def ci moom xaalis te it ab projet la boo xam ne kon bëgg nañ ko doxal te it yaakaar nañ ne buñ ko fa téyee dina des ak ñoom te sax ñu gagné fa ay titre
askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.